Comme samay mbokku internet tey nag dañ leen indiloon benn outil bu très puissant ñu koy wax Flutter. Flutter mi ngi basé wu ci Dart. Ok mu ñuy permettre ñu mën a créer ay application mobile tel que Android wala iOS en même temps mais aussi ñu mën ci créer ay application de bureau mais bu ñu bëggee installer Flutter laa doon nañu ñuy def léegi du ñuy commencer ci commencer mu ñuy expliquer nan la mën a utiliser Flutter. mën nañ ko utiliser sur Windows sur macOS Linux ou Chrome OS. léegi buñ ko bëggee utiliser man Windows laa yore léegi si Windows lay dugg léegi mu wax ñu fii nii pour nga utiliser Flutter première chose bi nga njëkk war a njëkk def mooy nga télécharger le SDK. mu ni boo télécharger SDK ba pare da nga koy extraire si sa disque local C. dañuy am fii nii source benn dossier booy créer nga tuddee ko source src après nga extraire si Flutter. léegi après lii nii léegi dañuy dem ñu télécharger waat beneen outil boo xam ne moom la war a utiliser pour mën a développer lu ñu bëgg. Android Studio dañuy dem suñu navigateur rek ñu tapé Android Studio ñu ñëwee ñu dugg si première lien bu njëkk am moo ñu indi fii nii si Android Studio. léegi mun la fii da ngay télécharger Android Studio download Android Studio. ok léegi buñ ko télécharger ba pare da ngay def installer da ngay def ay suivant jusqu'au ba mu ñëw rek jeex na. ok léegi lii moo nekkoon première partie bi nga xam ni moom nañu waroon def expliquer